yàlla yaa man laa ilaaha xayruhu aoudu billahi min aseytaan rajim bismillahi rahmaani rahim waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay topp Tayssir TV ci réseaux sociaux yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tey jii ñu ngi caaro yi kër Serigne Fallou Mbacké Ndoulo ànd ak waa Tayssir TV Serigne Fallou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Khadim ñu ngi lay delloo fayum nuyoo ak ziar di nuyu waa Tayssir TV yëpp di nuyu mboolem koo xam ne it mu ngi topp Tayssir TV ak mboolem réew mi ak mboolem waa bitim réew di jiital ci nuyoo bi ak sunu ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp di ko ñaanal mboolem koo xam ne sa yitte ak sa yëngu ak sa dal lépp mu ngi jëm ci taxawal lislaam ñu ngi ñaanal suñu borom ñu ngi ñaan suñu borom mu dëgëral leen te kàttanal leen barkeb Seexul Xadim. waaw jërëjëf Serigne Fallou Mbacké sëñ Fallou Mbacké Ndoulo bu ñu bëggoon a xam sëñ Fallou Mbacké Ndoulo moom mooy kan lan nga ñuy wax maanaam sa jaaruwaay sa jàng ak sa askan fi nga bokk. jërëjëf Serigne Khadim Serigne Fallou Mbacké Ndoulo de ci njabootu Serigne Sam Mbacké Ndoulo la meññee waajuram wu góor a ngi tudd Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Sam Ndoulo muy ku ñëpp xam ci yoon wi Serigne Sam it di ku ràññeeku woon ci njabootu Serigne Touba gi di jëmm joo xam ne ku ràññeeku la ci liggéey ak yaamu yàlla akuk taalibe ba tax na bu ñu nee sëñ Sam rek képp koo xam ne xam na yoonu murit dina xam mooy kan sëñ Sam moom mooy sunu maam. nun nag sunu jaaruwaay bi nu tollee ci dal jàng sunu waajur te muy Serigne Cheikhouna Mbacké jël nañu jëbal ñu sëriñam xaritam Serigne Moustapha moom Serigne Saliou moo ñu dalal alxuraan fa lañ jàngee ba sori lool daanaka bay bëgg a wàcc ginnaaw ba lañu jël moom it jébbal ñu waajuram muy Serigne Saliou Mbacké mu yóbbu ñu njurul fa lañ jàngee alxuraan ba wattu ko ba suñu njàngum alxuraan mat ginnaaw ba fi Serigne Saliou Mbacké jógee ci la ñu ñibbisiwaat Touba di jàng xam-xam ci kër Serigne Afiye Bousso imam ak Serigne As Jaxate ca jumaay Touba fa lañ jàngee lu bari ci wàllu fiq ak yeneen fànni xam-xam yi ginnaaw ba it jóge nañ fa yaatal sunu gëstu ak sunu dox ci sàkku xam-xam ci fànn yu bari yu wuute ci gàttalu xamle gi daal kooku mooy Serigne Fallou Mbacké Ndoulo. jërëjëf Serigne Fallou ci leeral bu am solo bi nga xam ne leeral nga ko ci wàllum sàkku xam-xam googu nga wax sax ci la ñuy des xam naa ndax ku la xam nga ni def nga gëstu bu yaatu ci xam-xamu li ñuy wax xam-xamu lasraar léegi bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg lan mooy xam-xamu lasraar. jërëjëf Serigne Khadim xam-xamu lasraar day te ñu gën ko miin ci bu doon lu ñuy gën a leeral la ci wàllu ñiy déglu te pour mu leer ci seen bopp mën nañ ko tuddee wàllu ñaan la Sénégalais yi gën a miin al ashrar nag buñ ko waxee baat bi daa bari lu muy tekki mën nañ ko tekkee secret mën nañ ko tuddee lu nëbbu secret yoo xam ne nit ki mën na cee jaare am boroomam am gu wér-wér mën na cee jaare it di faj xaajo yi doomu aadama yi ci anam goo xam ne anam gu suñu borom di nangu la te anam gu dagal lay doon loolu mooy baatub asraar buñ ne lasraar nag dafa bari ay banqaas yu ko tënk moom lasraar ndax buñ ne al ashrar
li ñuy woowee ilmul nujum daf ci bokk, maanaam fànn la ci biir asraar. li ñuy woowee ilmul uruf daf ciy bokk, waaye li ñuy woowee ilmul xawaatim daf ciy bokk, waaye ba ci li ñuy woowee xadat sax day duggaale ci biir lasraar. yooyu yëpp nag ba ci xam-xam yii sax nga xam ne day dox ci wàllu garab yii nga xam ne diggante garab yi di sax ci garab yu wute, loolu lépp day duggaale ci lasraar. te lasraar daal bu ñu la ko bëggee tënkal Sëñ Xaadim mooy loo xam ne ay secret loo xam ne saa boroom a ngi ko def ci mbindeef yi ak ci mbir yi ak ci jamono ak ci xew. nit ki bu ko saa boroom taw feexalee ba mu am ci gëstu ba xam lu ne rek dina xam ne am na fu mu tege, waaye lu ne dina xam ne am na lu ci saa boroom jublu. loolu la ñu nañ ko tënk ne mooy lasraar. jërëjëf Serigne Fallou Mbacké Ndoulo ci leeral bu am solo bi nga xam ne def nga ko ci xam-xamu lasraar, xam-xamu ilmu nujum ak yépp. ci biir xam-xam bi nga wax muy ilmu nujum bëggoon nañ ci ak leeral, maanaam bëgg a xam lan mooy dëgg-dëgg ilmu nujum mooy li ñuy wax xam-xamu biddiw mooy lan. jërëjëf Serigne Khadim, laaj nga laaj bu am solo, di laaj boo xam ne xam naa ne mën naa waxtaanu weer. ndax li ñu woowee ilmu nujum man ngaa wax ne daanaka li ëpp ci li dox ci àdduna ci la tënku. doomu aadama yi bi it li ëpp ci mbiram it ci la tënku. ndax bu ñu waxee biddiw dañuy dégg ñu ne nit ki biddiwam bari waa na ko koy wax te boo ko laajee du la ci mën a wax lu leer ci sa bopp. ndax li ñuy woowee tabian ak biddiw ba tey bokkul. ci gàttu leeral gi mooy li ñuy woowee tabian mooy li ñuy wax ne nit ki rawxaanam maa iyu hawa iyu naari yu, maanaam kii safara la wala kii ngelaw la wala kii kii safara la wala kii ngelaw la wala kii suuf la. noonu lay exister it ci mbirum biddiw. ndax juróom-ñaari biddiw moo am turu biddiw li ñuy woowee xataar ak mastar yi ak suhal, xamar, samsu, maarix. doomu aadama bi juróom-ñaari biddiw yooyu ala kulli xaalin biddiwam dina ci doon benn. biddiw yi it dañoo ëppante doole. biddiw yi it dañuy gën a gaawante. noonu ñuy gën a gaawante nag day tënku ci doxinu mbirum nit ki. bari waa na koo xam ne lu mu yóotu mu yeex fekk ne doxinu biddiwam ma yeex. bari waa na koo xam ne léppam day saawaan di baawaan doxinu biddiwam a tax. bari waa na it noonu biddiw yi di doxee di dem ak a ñëw it noonu la ñuy fréquentante doon ay xarit. nga xam ne mën ngaa jékki-jékki dox ci mbedd rek tasanteeg nit rek gis ko rek sopp ko bëgg ko rek te doo xam lu ko waral. yenn saa yi li ko ëpp li koy waral mooy kooku biddiwam sa biddiw daf koy fréquenté. yooyu yëpp ay secret luy faral di am yoo xam ne nit ñi dese nañ ko xam ci ñoom. ci gàttal daal ba ci heure li ñuy woowee heure bi ñuy xam mu ngi sukkandiku ci ilmu nujum. ba ci it àgg na ci xóotam moom ilmu nujum. nit ki am nañu mën naa dem ba xam bis bi nga gën a àdduna, mën naa dem ba wax la bis bi ngay faatu. maanaam ak xóotam ak am soloom foofu la ak moom ilmu nujum. ci gàttal daal loolu mooy ilmu nujum. jërëjëf Serigne Fallou Mbacké Ndoulo ci leeral bu am solo bi nga def ci fànni xam-xam yu bari muy ilmu nujum tabian ak def yëpp. léegi man benn laaj laa bëggoon mu leer suñu bopp mooy léeg-léeg fii ci Sénégal da ngay dégg ñu naan diw ak diw seeni rawaan àndul wala seeni biddiw àndul, maanaam seen tabian àndul, wala diw du mën a falu nguur ndax biddiwam nangam ak nangam. ndax mën nañoo am lu nu leer ci wàllum loolu ay wàllum tabian doomu aadama. jërëjëf Sëñ Xaadim, laaj bu am solo la. noonu ko waxee noonu la demee.
xam nga mbirum tabian dafa am biir am biti li ñuy wooye sax seetu sëy ndax da ngay dégg li ëpp ci réew mi bu ñuy waree fas soxna wala boo waree am borom kër ñu ne la xoolal ba xam seen mbir dëppoo na loolu nag day lu am ndax ni ñu ko limee léegi ci wàllu tabian ak wàllu biddiw noonu la amee ndax bu fekkee ni nit ki dafa nekk safara maam rawxaanam ki muy bëgg a fas nekk ndox ku ne xam na ne safara ak ndox àndul bu fekkee ni nit ki dafa nekk ndox ki ci des nekk suuf ku ne xam na ne suuf moom bu ndox wàccee ci kawam naataange lay jur noonu rek lay demee loolu nag seetu biti bi la am na biir bi mooy mën nañu koo xool ci chiffre mooy nga jël nit ki turam ak turu waajuram jël seeni tur yi boole leen xadat ko xool ko wàcce ko dana am chiffre yu muy joxe chiffre bu ci nekk am na lu muy signifié bii nangam la bii nangam la bii nangam la bii nangam la bu loolu jàllee ñaar yooyu yëpp it nit ki mën nañoo déggoo ñoom ñaar ci wàllu tabian déggoo ñoom ñaar ci wàllu chiffre waaye it bu loolu lépp jàllee boo duggee ci xaalib ak maxlub mooy ala kulli xaalin mooy ki not ak ki ñu not faaw ñoom ñaar am ko ci not moroomam ci tabian yi ci xoolee xaalib ak maxlub foofu di nga gis ne bariwaana mag ñi li tax xam-xam du lu yéeme yooyu yëpp dañ ko daan xool ndax di nga fas soxna fekk ci boo xoolee ci xaalib ak maxlub mooy ki not ak ki ñu not soxna si ay rawxaanam dafa gën a foor sa bos kooku fi mu ne bu la neexee bu la naqaree lépp soxna si daf lay yilif maanaam mënoo ko résister ndax daf laa gën a foor tabian mooy waral yenn saa yi ngay dégg sax ñuy bari di ci xaw a wax loo xam ne du leen leer diw def ko liggéey lu mu ko wax mu def ko daa mel ne ko ragal te fekk ne ci tabian yi maanaam kee daf ko gën a foor ay rawxaan loolu noonu lay exister it ba ci diggante ñii di yëngu ci mbirum àdduna ndax boo xoolee sayidina Muusa alayhi salaam ku ne xam na ne Firawna bokkoon na ci buur yi gën a am kattan daanaka ñi yilifoon àdduna ci la bokk àgg na ci beew ne ana rabbukumullah la moo yar Muusa te Muusa ko mujjee moo ko mujjee ku ne xam ne xesta bi fi mu ne boo xoolee ci tabian ci magaalib ak maxlub ni ko Firawna Moussa ni mu ko notee dafa yéeme noonu la existé nag moo tax li mu jéemal Moussa lépp réussir ko noonu lay existé ba ci suñ politiciens yi fi mu ne boo xoolee ku mel ne président Macky Sall mii